asalaamaaleykum. dafa am ñoo xam ne dañ ma fi yónnee maanaam ay vidéo yoo xam ne ñaari nit ñu wuute dañuy wax, dafa am loo xam ne dañ ciy wax mu jëm ci wàllu diine. bu njëkk bi nag dafa am benn nit boo xam ne day réagir ci benn audio boo xam ne yàlla dogal na audio boobu man mii teel naa koo jot ndax teel nañ ma ko yónnee ma déglu ko, waaye bi ma ko dégloo nag damaa wax ne ki ciy wax nii de li muy wax mbiru boppam la. loolu moom wax dëgg yàlla yoonu kenn mën na caa bañ a nekk, moo tax loolu wax dëgg yàlla awma leen loo xam ne moom laa cay wax. waaye yàlla dafa dogal ginnaaw gi dañ ma yónnee ay vidéo am ci koo xam ne moom da ciy réagir, fekk sax kooku lu jiitu réaction am boobu man déglu naa ko ci internet bi mu xaw a nekk réaction bu xaw a xoromu nag. ginnaaw gi nag lañ ma yónnee ay vidéo yoo xam ne réaction am boobu nga xam ne moom la def dafa am keneen koo xam ne day ñëw di ci tontu, kooku tamit moom it dugal ay waxu ki nga xam ne moo njëkk a réagir ba noppi moom it tontuwaat ca loola. waaye dafa nekk nag mbir mu xoromu te it nekk lu am solo it nag, ndax gis naa ne fii jamono bi toll maanaam mbir yi dina tax ba ñu baree bari seeni xel mën a ubbeeku, te kem ni ma koy waxee it dina tax ba ñu baree bari dinañ mën a ràññee di yàlla jàngale ak li nga xam ne moom la nit ñi jàngale di ko tuddee diine. ndax ñi nga xam ne ñoo fi yónnee maanaam lien yooyu wala di fi yónnee lu mel ni ay vidéo, souvent li nga xam ne moom la ñuy laaj mooy lii nii dëgg-dëgg ana lan moo ciy njàngalem yàlla. ñoom nag seen waxtaan wi surtout ku jiitu ki nga xam ne moo njëkk a def réaction ci audio bële, ndax man yàlla dogal na wax dëgg yàlla bi ma gisee réaction boobu sa dama ne lii de doy na waar, ndax man audio bee bi ma ko déggee ki ciy wax man li ma gëm te jàpp ko mooy kii ay mbiru boppam lay wax. te comme ay mbiru boppam la wax dëgg yàlla xëy na nit ñee ko génnee tasaare ko, ndax man jot naa ko, teel naa koo jot mu am yeneen audio yu mu àndal. am koo xam ne day wax ne moom laajte na koo xam ne soxnaam la, kooku dëggalal ko ne ko loolu lu wér la, expliqué wax. mais dama gis ne comme seen yëfu bopp la, man jarul ma cay wax. ginnaaw gi nag bi ma gisee réaction bi kii di ci wax mu nekk wax joo xam ne wax dëgg yàlla wax ju xaw a xoromu la, te moom day wax ba pare naan loolu dafa am loo xam ne àtteeb islam la. loolu nag man moo ci gën a nekk sama problème, maanaam di wax loo xam ne àtteeb islam la te yow la ngay wax soo ko toppee ci téere ba nga xam ne mooy jàngale islam di téere bi yàlla doo ko ca fekk. nga xam ne ñoom la ñuy werante loolu fiq la, loolu bokkut ak islam ca boppam. islam yàlla moo koy jàngaleel boppam. ki nga xam ne moo réagiroon ci audio bu demaan ci audio kooku doon wax te loo xam ne mu concerne ko moom, concerne dundam, concerne ak njabootam, ci njëlbeenu waxam rek dane kii dafay ñëw indi benn aaya boo xam ne yàlla da ko wax ci wàllu tuub, di wax ne man gëm naa nàngam. te fekk ne soo demee ci aaya ba mu indi mooy aaya boobu nekk ci suratu nisaa yi, yàlla di wax ne innama tawbatu ala llahi lilladina yaamaluuna suua bi jahalatin thumma yatuubuuna min xarib. problème boobu nag man sama problème foofu la njëkk a nekk, parce que aaya boobu dafa am beneen aaya bu ci topp. mooy li may wax rek à chaque fois suñuy wax ci mbiru diine, nit ñi bu ñuy sóor ay sensibilité, bu ñuy sóor dara nañu wax rek li yàlla wax. parce que sooy wax ñi lay déglu te yow ngay wax mu mel ni voix boo xam ne da ngay wax te sooy wax ci islam ngay wax, waxal li yàlla wax rek ba mu leer, kenn ku ci ne xam lu ciy wàllam. yàlla dafa wax ne maanaam tuub ci yàlla mooy tuub jëm ci yàlla ngir ki nga xam ne dafa jëf loo xam ne ñaawteef la ci umpule. yàlla waxam day précis, maanaam ki jëf ñaawteef ci umpule su demee ba xam ko rek mu tuub ci lu jege, bokkut ak ki nga xam ne day jëf ñaawteef ci xam. mooy ci aaya ba ca topp, wa laysati tawbatu lilladina yaamaluuna sayyiaati xatta ida xadara ahaduhumul mawtu xaala inni tubtu laana wala alladina yamuutuun wa hum kuffaarun ulaika a'tadna lahum azaban alima. nga xam ne loolu alquran la, yàlla moo ko jàngale. yàlla moom day wax ne tuub jëm ci yàlla ci kiñ koy nangul mooy ki nga xam ne da doon jëf ñaawteef ci umpule.
waxuma nag ci ki nga xam ne moo doon wax ci njëlbeen gi waaye damay wax rek ci kii doon réagir maanaam aaya boobu mu wax ak fi mu ko utiliser. dama yàlla lii la wax kii jëf ñaawteef ci umpule ak kii jëf ñaawteef ci xam yemuñ ci wàllu tuub. ki doon jëf ñaawteef ci umpule moom su demee ba xam ne kat lii mu doon def ñaawteef la moom su tuubee ci bu jege yàlla da koy jéggal. ki nga xam ne nag da doon jëf ñaawteef ci xam su demee ba dee teewal kenn ci ñoom mu wax ne ah man de fi mu toll nii tuub naa yàlla moom day wax ne kooku tuubam du lu ñuy nangu moom ak ki nga xam ne moom dafa dee ci lu ñuy wax ak kéefër yàlla mu ne ñooñu seen tuub du ko nangu. loolu tamit taxul tamit nit ki di naagu ci yërmande yàlla comme li yàlla jàngale ne comme nit ki xalaat ne yàlla du ko jéggal ndax moom li mu def nangam dem na ba nii ndax yàlla tamit ni muy jàngalee dafa mat a bàyyi xel ndax ginnaaw bi mu waxee lii ba pare dafa indi ay conditions dafa wax fële ne xul yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim waaye dafa am lu mu ca teg wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum alazabu thumma la tunsarun wattabihu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alazabu baghtatan wa antum la tash'urun nga xam ne yàlla day wax ne maanaam na yonent bi wax maanaam jaamam yi nga xam ne dañoo yàq ci seen bopp ne leen bu ñu naagu ci yërmande yàlla ndax yàlla day jéggale baakaar yépp bokkaale it yàlla waxul ne ku ko tuubit du la jéggal ndax yàlla am na lu mu jàngale ci alquran wax ne wallazina laa yad'uuna maa allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafal zalika yalqa asaama yudaaf lahu alazabu yowma alqiyaama wa yaxlud fihi muhana lum ca teg illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanatin wa kaana allahu gafuran rahima waaye loolu ba tey day tàbbi ca lee yàlla wax ca tuub ki nga xam ne da koy def ci umpale ak ki nga xam ne da koy def ci xam ndax ñaari aaya yooyu ñëw ci sootu nisaa yi moo régir li nga xam ne dafa aju ci wàllu tuub ci diine innama tawbatu ala allahi lilladina yaamaluuna suua bi jahalatin thumma yatuubuuna min xarib ak wa laysati tawbatu lilladina yaamaluuna sayiaati xatta ida xadara ahaduhum almawtu qaala inni tubtu laana wala alladina yamuutuun wa hum kuffaarun soo demee fële yàlla day wax ne mu wax yonent bi ne ko waxal sama jaam yi nga xam ne dañoo yàq ci seen bopp ne bu ñu naagu ci yërmande yàlla ndax yàlla day jéggale bàkkaar yëpp te yàlla moom mooy jéggalekat bi di jaglekatu yërmande bi léegi nag ban condition la yàlla teg mooy nañu dellu ci yàlla wa anibu ila rabbikum nañu dellu ci yàlla te jébbalu ci moom yàlla lu jiitu mbugal ma di ñu dikkal wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum alazabu summa la tunsarun yàlla nag teg ci lu am solo loo xam ne day ñëw di dëggal jamono bu ne li nga xam ne moom la ñuy wax yàlla teg ci ne wattabihu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum te ngeen topp li gën a rafet li nga xam ne moom la ñu wàccee mu bàyyi ko seen borom lu jiitu mbugal ma di leen dikkal ci mbetteel te du ngeen ko yëg kon nit ki bàkkaar boo mën a def li nga xam ne moo ci am soo ko doon jëf ci umpule dem ba jàpp ne yow sa borom mënulaa jéggal yow xamal ne yàlla moom da lu mu la wax day jéggale bàkkaar yëpp léegi nag yàlla ban solution la tegal dane na nga tuub dellu ca moom te nga jébbulu ca moom li tax ñi nekk ci islam di tuddoo ay muslim xam islam li muy firi mooy ak njébbal ñi ci nekk di muslim mooy ku jébbalu mu ne nañu tuub dellu ca moom yàlla te jébbalu ca moom lu jiitu mbugal ma di ñu dikkal te du ñu am ndimbal mu ne te ngeen topp li gën a rafet li nga xam ne moom la ñu wàccee mu bàyyi ko ci seen borom lu jiitu mbugal ma di ñu dikkal ci mbetteel te duñu ko yëg ak lam ca teg aw taquula nafsun yaa xasrata ak ba wax jooju fa mu yem
nga xam ne loolu moo jëm ci wàllu tuub gi nga xam ne kii ci la doon wax ngir kenn ku ci ne dina ci mën a bàyyil xel boppam. beneen bi ci topp mooy bi nga xam ne sax moo jur échange boobu nga xam ne am na ci ñaar ñooñu mooy li jëm ci wàllu soxna yi kooku maanaam ku jiitu ki li muy ñëw di wax ne loolu àtteeb lislaam la ba keneen ki ñëw maanaam mel ni da koy corriger ci loolu. xam naa nag wax dëgg yàlla ki njëkk ki li mu wax loolu moom xawma àtteeb ban lislaam la mais du lislaamuk yàlla ji ndax su waxee ne maanaam jigéen ñooñu dafa nekk sax lu doy waar loo xam ne day dellu ci jamono bu ne loo xam ne dañ koy fàttali mooy yàlla ni nga xamee ne noonu la yombalee sëy jafeelee ko fase nit ñi jafeel sëy yombal fase ndax kii waxam ji dafa yombal fase yombalin woo xam ne dafa jéggi dayo ndax moom day wax ne ki nga xam ne moo defoon audio boobu di wax ay mbiru boppam di wax la muy wax mu jëm ci ak njabootam mu ne kooku maanaam su xasee wax ne yeewi na leen ci audio boobu mu def ak ca ñam ko jëmale soxna yi même suñ ko yëgul woon ñoom seen xedda tàmbali na loolu nag mu nekk lu jéggi dayo ndax sëy ñaar ñoo ko séq ñaar ñu ko séq bépp décision boo xam ne dañ ko ciy jël ñaar ñooñu loolu ci seen diggante lay nekk ñaar ñooñu loolu ci seen diggante lay nekk jamono bee maa ngi ciy wax lu mel noonu di wax ne bu njëkk ba daan ngeen gis nit am soxna maanaam di wax ne da nga koy fase comme ni ñu koy waxee noonu la sax di ko fas di wax ne da nga koy fase nga bind ab lettre jox ko yebal ko seen kër mu dem ba mu yegg waajuram liir ne ko yow kat yeewi nañ la alors que en réalité yàlla li mu jàngale mooy jigéen yow su fekkee yéen a nekk soo ko fasee yàlla dala wax ne la ku jigéen dafa wax ne ku jigéen ka bu mu génn kër gi yow ku góor ki it bu ko génnee ba pare yàlla wax ne yow fi nga dëkk foofu nga leen di dëkkal jigéen ña di wax ne askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum nga xam ne yàlla loolu la jàngaleel boppam loolu ku dem ci vidéo bi ñuy wax ci fase da nga ko ca fekk kii nag li mu wax mooy kii su defee audio bi wax lii mu wax jigéen ña ñoom seen adda tàmbali na te loolu moom dul sax ndax sëy ñaar a ko séq ñaar ñi ko séq décision bu cay am ñoom ci ñoom ñaar lay jóge nga xam ne ku góor ki loolu da koy wax ku jigéen ki nga xam ne da koy notifier su fekkee ne tamit da koy yóbbante balaa ndaw sa di mën a jàppan idda day fekk information bi yegsi ci moom su dee bokkuñ fi ñu nekk information bi nag su yegsee ca moom ndaw si ci lay tàmbalee jàppan idda ndax moom li mu wax dafa jéggi daw dafa mel ni par exemple ma jox leen exemple bu gën a extrême ci misaal léegi góor su fekkoon ne dafa am soxna wàcc liggéey te soxna sa yëgul ne borom këram wàcc na liggéey léegi borom kër ga bi mu wàccee liggéey loolu def ab durée bu yàgg ndaw sa léegi su ko jotee su demee ba jot information ne borom këram wàcc na liggéey xam nga li yàlla wax ne wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran nga xam ne jigéen borom këram su fi bàyyee ko day jàpp nga xam ne day tënj li ñuy wax 4 weer ak fukki fan léegi moom li mu wax ci fase su ko yóbbu woon ci tënj naka lay demee su fekkee ne léegi jigéen borom këram dafa wàcc liggéey te jotul information bi ci ne borom këram wàcc na liggéey ndax léegi su borom këram wàccee liggéey rek donte moom yëgu ko ndax su boobaa dañuy wax ne moom tënjëm tàmbali na kenn du wax ne tënjëm tàmbali na tënjëm kañ lay tàmbali waxtu wu jotee information bi ne borom këram wàcc na liggéey jigéen tamit la même chose su yëgee information bi ne boo xam ne mooy ñëw di wax ne borom këram may na ko baat ci la iddaam di tàmbali su fekkee ne dafa nekkoon ci kër ku góor ka waru koo génnee donte ñoom ñaar bokkuñ nekk te li war ca ndaw sa it moom moo koy def ba kerek idda ji di mat su idda ji matee si lay soog a woo seede mu wuuteeg li nga xam ne moom la ñuy def fii loolu def naa ci vidéo
li yàlla wax ne fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin wa ashhidu zaway adlin minkum nga xam ne su hidda ja matee ci la ñuy soog a woo ñaari seede yooyu ci la ñuy doog a seedeloo ñaari seede yooyu nga xam ne bokkut ak li nit ñi di def loolu def naa ci waxtaan def naa ci vidéo ku dem dina ko gis nga xam ne loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu fase bi léegi nag mu am leneen lu mu ca yokk mu ne dafa am ku wax ne su fekkee ne kooku dafa am lu ëpp ñeenti soxna nag mu ne moom waxul kooku ndax xalaatul loolu waaye su fekkoon ne ci misaal kooku dafa am lu ëpp ñeenti soxna maanaam ñeent ña ñoom dañuy jàpp seen hidda waaye ñooña ñoom du ñu jàpp hidda mu mel ni ñoom maanaam fase ga concerné wu leen alors que ñoom dañ doon sëy ngir sous-entendre lan li nga xam ne moom la ñuy wax ne dafa xaraam nit ki di am lu ëpp ñeenti soxna xam nga loolu damay wax ne loolu fiq la du islaam ndax damay wax ne yàlla dafa wax ne faram-fàcceel nañu li mu xaraamal ci ñun te kenn du la wan foo xam ne yàlla day wax ne dama xaraamal góor di takk lu ëpp ñeenti soxna loolu def nañ ci vidéo 54 ku ca dem yàlla la muy jàngale ci alquran ci wa in xiftum allaa tuqsitu fil yataama fankixu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa fa in xiftum allaa taadilu fa waaxida aw maa malakat aymaanukum dalika adna allaa taulu may leen li yàlla di wax foofa yàlla mu ngi koy leeralee ci beneen aaya ba tey boo xam ne mu ngi nekk ci biir nisaa yi suratu nisaa yi bi ñu wax ne wa yastaftuunaka fi nisaa yi yàlla ne ko xul allahu yuftiikum fiihinna wa maa yutla alaykum fi lkitaabi fi yataama nisaa illaati laa tuutuunahunna maa kutiba lahunna wa targabuuna an tankixuhunna aaya boobu mooy leeral aaya bii nekk ci suratu nisaa yi ci njëlbeen gi ndax dama leen wax yàlla suy wax su ngeen ragalee ñàkk a màndu loolu jëmul ci jigéen ñii ñuy wax parce que jigéen ñi yàlla dafa wax ne walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum du ngeen mën mukk màndu ci diggante jigéen ñi donte da ngeen caa xëroon su ngeen xëroon ci bëgg koo defit du ngeen ko mën moo tax ma leen aaya boobu fi wax ji tàmbalee souvent nit ñi duñ koy tàmbalee wax ja dañuy tëb rek ñëw ne fankixu maa taaba te maa taaba wax jooju dafa am solo maa taaba lakum lu leen teey loo xam ne teey na ci yéen xam ngeen ne lii mën ngeen ko loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla di wax ku dem ci vidéo 54 maam gën nañ ko fa yaatal indi aaya yi nga xam ne moom la yàlla di wax ci mbir yooyu ndax may leen yàlla bi muy xaraamal ci ñun ci wàllu soxna ku dem ci suratu nisaa yi aaya 23 bi muy wax xurrimat alaykum ummahatukum ku dem ca aaya boobu ba aaya ba jeex doo ca fekk mu naan damaa xaraamal ci yéen ngeen am lu ëpp ñeenti soxna te di ngeen ca fekk miy wax ne maam xaraamal na ci ñun ñu boole ñoo xam ne ay sœur lañ lu mel ni wa an tajma'u bayna al uxtayni illa ma xad salafa mu nekk loo xam ne lu leer la moo damay wax ne fankixu maa taaba boobu maa taaba lakum bi yàlla di wax ci alquran loolu lañ war a bàyyi xel ak fi aaya ba tàmbalee wa in xiftum allaa tuqsitu fil yataama loolu lañ war a bàyyi xel ak aaya ya ko jiitu mooy ci njëlbeenu saar bi ba yegg si foofa ku dem ci vidéo 54 yàlla dogal na loolu yaatal nañ ca indi détail yëpp teg ko fa ndax may leen da ngay dem ci histoire dégg gaa yi di wax ne yonent bi amoon na lu ëpp ñeenti soxna ñenn ñi di wax ne loolu yàlla da ko koo jagleel ku dem ci vidéo boobu da nga ko ca fekk may leen yàlla jagleelu ko takk lu ëpp ñeenti soxna yàlla jagleelu ko loolu ndax su ngeen demee ci histoire du moom rek dañ lay limal ñu bari dañ naan la amoon nañ lu ëpp ñeenti soxna yàlla jagleelu ko loolu yàlla li mu ko jagleel da koo wax ci biir alquran bi mu wax ne yaa ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwaajaka allati aatayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa allahu alayka wa banaati ammika wa banaati ammatika wa banaati xaalika wa banaati xaalatika
allaati haajarna maaka wamraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabi in araada nabiu an yastankihaha xaalisatan laka min dunil muminin. mayeen aaya boobu su ngeen ci demee yàlla li mu daganal ci yonent bi ñaari njëkk yi dafa dagan ci jullit yépp. yaa ayuha nabiu inna ahlalna laka azwaajaka allaati aatayta ujurahunna. jigéen ñi nga xam ne da leen a jox seeni can dagan nañ ci moom kem ni nga xam ne noonu la daganee ci képp kuy jullit. wa ma malakat yaminuka mimma afa allahu alayka. ñi nga xam ne seen li nga xam ne ay jaamam lañ ci yi nga xam ne yàlla da ko koo féetale nga xam ne yàlla da koo féetale ci moom jullit ñi it loolu daganoon na ci ñoom suñ leen féetale woon ñoo xam ne ay jaam lañ ca jamono booba. kon ñaari njëkk yi moom ak ñëpp képp ku gëm ñoo ca bokk yam. leneen lam ca teg nag wa banaati ammika muy say doomu baay tëx comme ñi nga xam ne ñoom ak sa baay ñoo bokk. wa banaati ammaatika say doomu bàjjen. wa banaati xaalika say doomu nijaay. wa banaati xaalaatika ak say doomu ndey ñi nga xam ne seen yaay ñoo bokk. allaati haajarna maaka ñi nga xam ne dañoo gàddaay ànd ak moom yonent bi. wamraatan muminatan ak jigéenu way gëm yi. in wahabat nafsaha linnabi su fekkee ne ñoom dañoo may seen bopp yonent bi. yonent bi moom su ko soobee moom mu jël leen comme soxna. yàlla na ko nag loolu xaalisatan laka min dunil muminin nga xam ne ñooñu mën na leen a jël te du leen jox can ndax ñooñu ñoo ko may seen bopp. loolu la yàlla di jàngale ci alquran. loolu la yàlla jagleel yonent bi mais nekkul ay limu soxna. limu soxna limite boobu ñu cey tëral loolu du njàngaleem yàlla loolu fiq la ay nit ñoo ko tëral mais loolu duñ ko fekk ci alquran. léegi nag kii su ñëwee ne ñi nga xam ne dañoo ëpp ñeenti yooyu ndax dégg naa ki koy tontu sax lim ko wax ndax nee na ko su fekkee ne yow da ngaa jàpp ne nga xam ne kooku mu ngi émettre benn doute wala benn réserve su fekkee ne da ngaa jàpp ne maa waru koo am fekkee ne da ngaa jàpp ne ndax jamono bee benn nit ay nit sax laaj nañ ma fi ne ma yow dañuy dégg ngay wax ay wax yoo xam ne ñun dañuy gis ne ñun suñuy kilifa dañ koy def est-ce que nekkul ne ñoom dañoo xam détails yi ba pare bàyyi ñu noonu ci biir. may leen diine ku xam da ngay xam ne diine nekkul lu métti nekkul lu compliqué te am na ci yoo xam ne nit ñi ñoo ko tëralal seen bopp mais nekkul lu yàlla jàngale. des fois nag nit ñi am na ci ñoo xam ne mën nañoo dem ba xam yenn yi ñoom dañ koy jëfee ci seen bopp te duñ ko nangoo wax nit ñi ndax nit ñi am na leneen duñ xasa saxal ci seeni bopp. des fois am na nit ñoo xam ne am yu ñee ni gëmloo ay mbiru tolluwaay wala nàngam ba tax ñoom ñu koy def di ko teg ci loola. waaye ku xam histoire fii ci dëkk bi xam fi nga xam ne nit ñi fa lañ jaar yow sa bopp di nga xam ne fii Sénégal ci misaal am ay soxna lu ëpp ñeent loolu du fi gan te soo demee ci histoire it noonu lañ la koy waxee dañ naan la ci yonent bi ak ay ñeneen i nit ñoo xam ne ci jamonoom ñoom it amoon nañ nàngam ñu naan la amoon nañ nàngam fii bu njëkk ba da ngay dégg ñu naan la fii ci mag ñi ñun xam nañ ko ci suñu famille yi ñoo xam ne dañ naan la dañuy am ñeenti soxna am ay taara man loolu bi ma ciy discuter ay 17 ans 18 ans la am te boobu xam nga comme li ñuy wax comme Saalum yi ñoom li ñuy wax ngaalo fekk boobu yàlla dogal sama waajur jigéen laa ci doon waxal ñu ciy waxtaan muy expliquer yooyu fekk man boobu maa ngi ko doon jàng ci téere yi ñu ciy waxtaan muy wax loolu ma ne ko man li ma jàng ñu koy wax ci li ñuy wax jaam bokkut ak li am fii Saalum li nga xam ne moo am Saalum fekk boobu comme man Dakar laa juddoo fii laa màggee fii laa yaroo bi may expliquer loolu ma ne ko man li ma jàng bokkut ak loolu ndax li ñuy wax jaam soo ko bàyyee xel liñ ciy wax jaam bi amulul dara boppam ki ñuy wax ne moo ko moom léppam moo ko moom léppam moo ko gàddu ci service kooku lay nekk kooku même suñ ko bëggoon takk du ay waajuram lañ koy ñaani ña ko moom ñoo koy maye te su ngeen demee ci alxuraan yàlla suy wax ci wàllu li ñuy wax ndigal ci wàllu sëy comme li ñuy wax nit ñi di ko wax wàll yi yàlla ci ñooñu rek la ko jàngale ñi nga xam ne ay jaam lañ li muy wax ne fankixuhunna bi izni ahlihinna ku dem ci vidéo yi ñuy wax ci wàllu sëy sax loolu da nga ko ca fekk di wax ne yàlla ci ñooñu képp la waral loolu ñuy wax kilifa ci ñi nga xam ne dañuy wax ne ay jaam lañ te kilifa yooyu nekkul seeni waajur waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo leen moom la
te may leen su ngeen ñëwee fii liñ daan wax taara may leen taara yi su ngeen leen bëggee seeni waajur lañ leen di ñaan kon loolu bokkut ak la ñuy wax jaam kon su ngeen demee sax ci livre Paul Marty bi xam naa ku ko bëgg su ko demandé dinañ ko yónnee comme PDF bi maanaam ku dem ci livre Paul Marty bi di nga fekk maanaam mii wax fii ci dëkk bi ñoo xam ne ñu ngi fi woon am ay nombre soxna yoo xam ne lu astronomique sax te yàlla su waxee fankihu ma taaba maanaam takk leen lu leen teey li leen teey moo loo xam ne leer na la ne yow mën nga ko ci wet gu mu mën a doon. xam na ay jamono fii ay nit ñoo xam ne dañ ma daan laaj fekk boobu dañ doon wax ne maanaam am na koo xam ne wàcc na liggéey sax ci xam naa mën naa ko tudd comme ki ñuy wax Cheikh Béthio dafa am ay jamono am ay nit ñoo xam ne dañ ma doon wax ne ma ah kii de moom nee nañ ñàng mi juróom-ñaari soxna la am di ko wax daal di ko rëyal may leen yéen dafa mel ni da ngeen a dëkkul ci dëkk bi may leen gis ngeen kii lim bi mu am nii juróom-ñaari yi may leen benn man xam naa ñu ko am sax lu ko ëpp may leen xam naa ñoo xam ne moom mii mat na leen waajur te ñooñu mën nañ koo wàññi lu toll ni lim bu mu am mu dolli ca la mu am ba pare ëppale ko ñu ne ma may leen waaw ñoo xam ne moom lañ koy tuddal mën nañ koo wàññil lu toll noona ba pare ëppale ko boole ca man na leen xëy na moom ay mbiram dafa fës moo tax nit ñi di ko tudd waaye su fekkoon ne ñun xam nañ li xew xam li xew ci dëkk bi surtout ci yenn maam ci yenn ni ma ko mën a waxee ci yenn sphères yi di nga gis ne fii am na fi yoo xam ne lu ëpp ci nit ñi yëguñ ko xamuñ ko ci domaine yu baree bari rawatina nag ci wàllu soxna waaye leen nag yii ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la te nit ki képp koo xam ne da nga koo takk ñu may la ko mu doon lu wér kooku sikki saaka amul ci ne soo fi bàyyee koo dalay kii kooku sikki saaka amul ci ne soo ko fasee day jàppani da kee la muy wax naan li nga xam ne maanaam dañoo ëpp comme su ëppee ñeent ñooñu ñoom suñ leen kiiwee ca bis ba ñoom suñ gisee jëkkër mën nañoo sëy loolu wérul de te waxtaan yi sax dafa am solo dina tax nit ñi comprendre lu bare kon wax dëgg yàlla macha allah mbir mi nii la demee kenn ku ci ne nag li may wax kenn ku ci ne yooyu yaay dem vérifier ko sa bopp maanaam yàlla li muy jàngale bokkut ak li nit ñi di wax. vidéo 54 boobu ku ca dem maanaam détails yii may wax surtout ci wàllu limitu soxna la yàlla jàngale exactement soo demee ci vidéo boobu indi nañ aaya yooyu parce que foofu gën nañ ko fa yaatal ku fa dem di nga mën a xamal sa bopp li yàlla wax waaw ñoo xam ne yàlla jafeelul diine te bëri na yoo xam ne nit ñi dañ koy wax soo delloo ci téereb yàlla nag doo ko ca fekk macha allah ay mbir la yoo xam ne ay nit a ko jàngale dugal ko ci mbir yi kon wax dëgg yàlla soo xoolee ñoom ñaar li ñu doon wax ki mujj ki li mu wax loolu moo gën a jege alquran loolu moo gën a dëppook alquran que ku njëkk ki li nga xam ne moom la wax dëgg yàlla macha allah sant yàlla kontaan nañ trop jërë ngeen jëf wasalaamualeykum